kan yu voté mbokk yi élection bi dañ koy gagné incha allah gannaaw yàlla gisuma lu mën a tee ñu gagné ko coow li nekkul ndax dinañu gagné élection yi am déet mais bu ñu gagné élection yi ba pare fan la ñu bëgg a jëmale Sénégal loolu mooy coow li 8 jours yi passé ñun on a sillonné le Sénégal du nord au sud de l'est à l'ouest on est allé à la rencontre des Sénégalais partout on est passé bu ñu paree di seetaan vidéo yi li ëpp ci commentaire yi mooy yàlla bu yaakaar tas Sénégalais yi mënatuñu supporter yaakaar gu tas ku dem campagne ay milliers de jeunes topp sa gannaaw di daw pendant des kilomètres et des kilomètres boo tëddee waroo nelaw waroo fëgg sa dënn di bàkku de responsabilité la boo xam ne nous n'avons plus le droit de décevoir ce peuple qui a trop souffert et ce départ doit être le bon départ et définitivement moo tax ku yaakaar ni bu ñu gañee ba pare ay séddoo la ay maa fi nekkoon ay sama wàll ndax nga sa bopp de je vous jure que du fi amee de réew mi dinañ ko tabax te li ma bëgg ngeen gëm li ma bëgg Sénégalais yëpp gëm réew mi dinañ ko tabax ànd ceeg tous les Sénégalais et toutes les Sénégalaises yoo xam ne seen loxo set na am nañu compétence bëgg nañu réew mi fu ñu munti nekk dinañ leen dem jëli ñëw ànd ñu liggéey à commencer par tous ceux qui sont aujourd'hui coalisés autour du candidat Bassirou Diomaye Faye te ñëw bokk ak ñun projet bokk ñu seddoo réew mi de projet la ñu bokk kenn ku ne li nga yellool ci compétence dinañ la jox lu toll noonu ñu liggéey réew mi dinañ dem jëli la diaspora sénégalaise nga xam ne bi ñu commencé politique ba léegi gis nañ seen taxawaay te façon compétence bu ne fa dinañ ñëw ànd ñu liggéey les